Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hamidtullaha rabbi iz hadani ala al-islami wa dinil khanifi. Salawatuhu wa salamuhu ala aslil usuli. Fa aslu jami'il kawni haqqan muhammadan. Abul kawni kullihi qadiman muhammadan. Abul anbiya wa rusli haqqan ma'na muhammadan. Khitamu jami'il anbiya'i muhammadan. Sayyidina wa habibina wa maulana tibbil qulubi wa dawaiha wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'du. Ayyuhal mushahidun al-kiram fi télévision Sunu Label TV. Nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba. Wa ya salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii du Sunu Label TV. Mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew. ñu ngi leen di joxaat loxob xol bi ginnaaw bi nu nuyoo santati yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nuyu leen, ziyaar leen, ndokkel leen, balu leen xaq, bal leen ko, ñaan sunu borom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na yàlla bokk nu ko defal. jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, ñaanal leen yàlla, yal na yàlla taxawu leen bala nekkoon ca seen maam yaag seen baay ya dotte ko ci seen kaw, ba mbooleem njaboot ga kenn ku ci ne la muy dabu ca ñoom yàlla defal ko tawfiix ba bu fa demee fekk ko fa. waaye it ñaanal waajur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, yal na yàlla guddal fan yi, dolli wér gi, jagleel nuyoo soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, ñaanal leen yàlla cofeel yooyu nu am sunu diggante yi yal na ko yonent bi garanti, ngir moom rek la nu soppuñu kenn ku nekk xam nañ niit lu sax Oustaz Taha la, waaye Sayyiduna Muhammad la. waaw moo tax kenn ku ne bàyyil xel loolu, ku ne jàppal ni kenn sopp la ngir sa jëmm, waaye sopp nañ la ngir yonent bi la. ñun ñëpp nag yal na nu yonent bi bokk sopp. la ko Bushayri waxoon ne ko bu nu demee àllaaxira coow la muy bari sa keppaar ku fa toog mucc na. man nag maa ngi ñaan bu boobaa Muhammad, même su ma yàlla ne kaay sama keppaar, yow woo ma ci sa bos rek, man sa bos laa gën a wóolu bu boobaa parce que bu yàlla mën nga faa dem toog mu jékki-jékki naan aja kaay leen ma réglé leen. c'est que yow nag sa bos ku fa toog kenn du ko réglé, man daal sa keppaar laa gën a taapu. loolooy walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi isal karimu tahalla bismi muntaqimi. ñun ñëpp daal sunu cofeel yi yal na ko yonent bi garanti. maak yéen mbokk yi nu bokkaat rek xanaa ñaanal tamit directeur Haj Makhtar Sylla, yàlla defal ko tawfiix, defal ko taysiir, defal ko najaax, bete koy xéewal yu mu mën a taxawoo tabarfakalla bërëb bi, ba kenn ku nekk mbégte gi ngay am bay feeñal sa contentement ci émission yi, moom mi yàlla dimbali mu ne ci kanam di daj ay coono, yal na ko yàlla bettee ki xéewal yu mu mën a régler mboolem li ne ci bërëb bi, ba kenn ku nekk fa nga toog nga mën di janook télévision bi di am mbégte ci ñu lay nettali ko mel ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax maa ngi koy sàkku ci yéen soppe yi, lu ngeen mën ci ñaanal ko ngeen ñaanal ko yàlla. nu bokk ñun ñëpp rek waajal sunu guddi gu tedd gu màgg gi nga xam ni ñun ñëpp kenn ku ci ne nag fi mu toll nii xel yi ci la ñu ñibbi, te mooy guddi gu tedd googu maam Cheikhul Xaaji Malick cité woon, nga xam ne ni ma koy waxee naan gàmm moom guddi yonent bi la, ñëpp a ko moom. dali nag li tax Cheikhul Xaaji Malick taq ci rëpp nii mooy Moussa, gis nga mbir su fekkee ni mu ngi fi woon te kenn bàyyiwu ko xel, boo deful danga ki ko njëkk a bàyyi xel ñëpp danañ ko bàyyi xel.
waaw ko ñëpp njëkk a bàyyi xel ñëpp dinañ ko bàyyi xel waaw yàlla xam na ko loolu ngay dégg diw battre na record record la battre record la rek loolu battre record la rek yow mii seetaan football léeg-léeg nga dégg diw moo battre record sàngam parce que nangam fi nekkoon nangam amu fi woon maam Cheikhul Xaaji Malick dafa battre record loolu dong moo tax mbir mi mu taq ci nii répp record la bu mu battre rek donte ñëpp a doon li ñu naan ñëppay dugal bii ñëppay dugal bii xam nga dafa am ko dugal 200 bii rek nga dégg ñun la battre na record terewul nag buñ nekkee dugalul bee de ñëpp a dugal waaw record rek la battre loolu dong la moo tax mu taq ci répp nii waaye guddi gi moom guddig Sayyiduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ko ànd di def ñëpp ko ànd di màggal parce que nag ku yàlla màggal moom ku ko màggalu leen màgg na ba noppi waaye nag ni ñu koy waxee rek bëri go ci mbartal la moom rasulullahi màggal ko moom bëri go ci mbartal la moo tax ku ngeen seen muy critiqué naan non guddi gàmmu kenn du màggal kooku moom xam nga ngeen koy def da ngeen di fexe ngeen xëcc ko mu teg loxo moo gën xëcc leen ko bu ngeen ko mënee dimbali leen ko Moussa man de billaay ku ma gis ngay critiqué ay gàmmu yooyu xam nga may def dama lay jéem a ñaanal yàlla yal na yàlla delloo sa xel man damay jàpp ne rek sa xel a ñëwagul moo tax dama lay ñaanal yàlla delloo si sa xel gaaw ba nga teg sa loxo ci barigo bi loo fekk yàlla màggal ko ba pare ñu koy màggal nga naan non kenn du ko màggal man daal xam naa ni am na loo xam ne moom jëru sax débat moom da ngay ñaanal yàlla ki ko weddi rek pour yàlla delloo si xelam ba mu teg ci loxoom moo tax Moussa xoolal li may wax dëgg la de am na ñu ko daawul def bu njëkk parce que mën naam sax dañ koo critiqué woon waaye tey xam ngeen ni màggal guddi Sayyiduna Muhammad ngay dem ca naar ya fuñ ko daawul defee nga fekk leen guddi gi ñu koy màggal mbokk yi luñ ciy dégg mooy dañuy xam ni ku bañ it di nga xëy benn bis nangu parce que sunu borom moo ne faarifu qadra hadiyati wa addimuhu nee nañ bi yàlla bindee yonent bi ba def ko nim ko def daf ne lii nag hadiya la maa leen ko defal yéen jullit ñi yonent bi benn hadiya la mooy benn kado la Moussa yonent bi ab kado la ñu yàlla may yàlla ne bii kado la mais kado bi nag dama bëgg ngeen màggal ko waaw kado bi dama bëgg ñu màggal ko maam ñun dañoo war a màggal guddi yonent bi màggal bëccëgam yi màggal bi mu demee kër Alima màggal bi muy jógee kër Alima xanaa moo ñàkk jot la rek mais bis yëpp lañu Moussa yonent bi bëccëgam yëpp lañu war a màggal amul bis bu ñu war a bàyyi waaw bisu deewam dañ ko war a màggal bisu dundam ñu màggal ko bisu génn màkkaam dañ ko waroon a màggal maam yëpp lañu waroon a jël dat yëpp di ko màggal ku dund yonent bi la de lu waaye am rasulullah la de koo xam ne lépp moom la ngay critiquer benn bëccëg wala benn guddi guñ ko ànd ñun ñëpp cëral yow mi koy critiquer est-ce que yaa ngi xel man dama naan est-ce que sa xel nekk na fi moo tax mbokk yi guddi la goo xam ne ko ñëpp ànd bàyyi xel nit mën na ci jaare lu mu amul woon ci at yëpp benn guddi gi yàlla dimbali ko ci mbokk yi ko yonent bi garanti yàlla garanti la man yuti ar rasula faqad ata allah loolu moom donc ko ma sa dégg ci àdduna ku yàlla taxaw ni ku mu àndal ma ànd ak yow ku mu àndal ma ànd ak moom ay waajile Moussa fii rek ñu ne moo fi déggee rek benn waay kilifa gu mag bu ne ku ànd ak diw ma ànd ak moom da ngay gis ñëpp daw ànd ak diw waaw yàlla nag moo ne nabi ku mu àndal ma ànd ak yow mbokk yi guddeem gi lu ci waay mën ci taxawaay def ko maag yéen nag ñu ngi ci rido ba chéri bi muy puus pour bëgg a teg bët rasulullah yi dama bëgg ñu leen ñu puus rido yi balaa guddi gee ñëw ñu gis yonent bi waaye yàlla nañ ko gis man ra'aani walaw fi qiyaalin fa daaruhu minnatun daaru salaami waaw man ra'aahu walaw fi qiyaalin fa daaruhu minnatun daaru salaami loolu Cerno Jibril wan moo ko way beneen nitu yàlla bu nekk ca Cees nee na ku yàlla dimbali ba nga teg ba rasulullah garanti ga
xam nga lu tax xadis baa ko garanti xadis ba rek la wayaat yonent bi waxoon ci xadis ne ku ma gis di nga ma gis ci jëmm ku ma gis donte ay janeer la baa ay nelaw di nga ma gis ci jëmm bu ñu dekkee te Moussa waxoon naa la fi ci benn émission ma ne la ku gis yonent bi bu ñu dekkee yomal xiyaam mën ngaa def olavar gaay waaw mën nga ne olavar ne leen dem na waaw dem na du ma seen morom maa nga jëm aljana parce que Rasulullah ku dekki teg ku bët dem nga aljana waaw yàlla nañ ko gis waaw yàlla nañ ko teg bët bu chéru nag ñu ne ko gàllankoor bi la teree gis Rasulullah yi ñetti rido la benn bi mooy cofeel gi dolli mbokk yi maag yéen ci la ñu ne mooy ndekete ku ne sa cofeel heure boo xëyee war nga koo dolli sopp yonent bi nag Moussa dafa war a dem ba yóbbu nit ci ñu tuddee ko dof fekk dofagul ci yonent bi des na sopp yonent bi faw mu yóbbu la ba ñu tuddee la dofu yonent bi waaw xam nga Aboubacar moom mooy référence bi mooy royuwaay bi Aboubacar bu yonent bi daan wax dara du lijjanti yonent bi wax lan la moom la yonent bi wax rek loolu la waaw ndeysaan moo tax keroog wax naa la fi bi muy joxe ñettam ya mu bëgg yëpp yonent bi la ko delloo nee na ko man li mu bëgg ci àdduna ñett rek la julusu bayna yadayka toog sa wet wan faaqu maali alayka di la défense di la jox sama alal wa salaatu alayka di julli ci yow rasulullah boo ko yow Bakar ku soppoon sayduna Muhammad la ba dañ naan ku defoon ci rasulullah la daa ànd ak yonent bi dem ñoom ñaari dox ba ci yàgg yonent bi ñëw ci benn bàmmeel toog fa ndekete bàmmeelu ndeyam la moom rasulullah Moustapha toog ci bopp bi Aboubacar toog ci tànk bi nabi di ñaan ba ci yàgg rangoon yi dal ci dënn bi muy jooy Aboubacar gis rasulullah di jooy rek muy jooy moom it ba ci yàgg Moustapha ne ko Aboubacar lan ngay jooy mu ne ko non xamaguma sax kiñ ciim kan la man yaa jooy rek ma jooy man daal nabi boo jooyee damay jooy soo reetaanee ma reetaan Aboubacar a sopp Aboubacar dafa bëgg rasulullahi ba léppam di yonent bi mbokk yi moo tax man la mag ñi loola taxoon yonent bi yomb leen dañoo jël yonent bi muy seen lépp nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadihatun abad noonu la ko maam Cheikh Ahmad Bamba waxoon sama dund yëpp jox naa la ko sama alal sama lépp jox naa la ko maam Cheikhul Xaaji Malik ne yanquba wa duniya yanquba ala faqdi yusufin man cofeel gi ma am ci rasulullah man Cheikhul Xaaji Malik xeeb naa yanquba ci keroog ba mu pertee doomam ji ñu tuddee yusufa bi ko doomu bàyyi ya jëlee dugal ca teen ba yanquba daf ko jooy ba bëtam ya daal di cay jaare mu ñàkk ko ma ngi amaatee ay bët mu gindewaat gumba gi bi yusufa ñëwaatee Cheikh Hadj Mal ne billahi man de cofeel gi ma am ci yonent bi xeeb na yanquba cofeelam nga mu amoon ca doomam ga xeeb naa ko te it wa tarxamu nii waxtan na waay shakulu yëgoo ni jigéen jooju ñàkkoon doomam ja toog tiim fa di ko jooy ba rangooñam yooyu mujj na foofu sax garab ngir rangooñ yu bari jigéen jooju de man Cheikhul Xaaji Malik su ma gisoon sama cofeel gi ma am ci rasulullahi dana xeeb cofeelam mbokk yi mag ñi li taxoon yonent bi yomb leen mooy dañoo dolli woon seen cofeel yow nag ak man kenn ku ci ñun bu xëyee nay dolli cofeelam ci rasulullahi pour ridoom bi nga xam ne daf ko gàllankooroon pour mu mën a gis Seyduna Muhammad ridoom bi mën a puus mbokk yi boo puusee benn rido muy rido cofeel ba nga yëg ni dolli nga sa cofeel ba sopp naa ko léegi dëgg la ci man léegi yëgal ni rido boobu day puus mu dese la beneen rido ndax ñaari rido moo lay dese ndax ñetti rido laa la wax moom la ñuy puus pour gis Seyduna Muhammad ñaareelu rido bi man ak yow bokk mi insha allahu rabbi suba lay doon ñu waxtaane ko muy ñaareelu rido bi ñuy puus bu ñu bëggee gis Seyduna Muhammad bu séeroo ngi puus ñu nit dañuy puus àndandoog moom bu séeroo puus na bu njëkk bi amin tadakkuri jiraanin bisi salamin mazatta dama an jara min muqlatin bidamin muy première bunt bi yow boroom xam-xam bi may seetaan dawal xooli bunt boobu bu séeru
cofeel rek la ciy waxtaane day wane ni buntu boobu la doon puus rido boobu la doon puus pour mën a yegg ci Seydina Muhammad waaye ñaareelu rido ma ngi ñëw mag moom ñu àndaat ko puus ko su ko Bushiru dee puus ñu nit ñu àndandoo puus ko fa inna amaarati bi suu ima taxadat min jahliha bi nariri shaybi wal harami mbokk yi mooy ñaareelu rido bi yow borom xam-xam bi may seetaan waaye yow mi nga xamante ni yaa ngi janoog man te bëgg ma lay leeralal jox naa la rendez-vous incha allahu rabbi suba ma nettali la deuxième rido bi nga xam ni moom la Bushiru doon puus pour yow it nga mën koo puus ngir janoog Seydina Muhammad teg foofu baaraam ndax waxtu wi dab na ma xanaa rek ñaan sunu borom yàlla defal ñu tawfiix ba weer wu tedd wi lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu ñaan sunu borom ñun ñëpp ñu àndandoo màggal guddi gi comme na ko Seydina Muhammad bëggee te mooy na ko Alaaji Malik waxee xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami udulu bu fekkee ne daray caaxaan bugg caa dugg su fekkee daray bàkkaar dugg ca daal maam Alaaji Malik nee na kaay leen ñu ànd màggal guddi gi mbokk yi guddi gàngoog ma teg foofu baaraam waaye joxaat leen rendez-vous suba ñu pousse deuxième rido bi wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin iza aradtum salamata al ardi fattabi'u muhammadan wa ariw hayatal umami mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu